فسورة إبراهيم تبقي تذكرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, maa ngi leen di ndokkeel ci laaj bi ak ci ittewoo xam-xam bi. yonent bi waxoon na ne nekkal borom xam-xam wala nga nekk kuy xamlu, nga nekk wala nga nekk ku bëgg xam-xam ak kuy déglu xam-xam, waaye bul nekk juróomeel ba. kon su ko defee su boobaa da ngay al. kon maa ngi leen ndokkeel ci question bu am solo bu sell bii nga xam ne mun nañu wax ne jamono bi ñu toll question actualité la. muy oote yi, ana lan la ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu waxoon ci oote yi. dañuy doyloo rek lettre bi nga xamee ne defoon na ko ci. boo demee ci jawaay rosaay bi nga xam ne moo mujjee génn, muy gisu saalis bi, di nga fa fekk lettre bi jawaabuhu fil xaddi ala tarki diaaya wa daa bi. ñu wax rek balaay temps bi di ñu xoj. su'aalun yu'rafu min al jawaab wallahu al muwaffiq li sawaab. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu nee na question bi danañ ko xamee ci biir tontu bi. yàlla mooy ki nga xamee ne mooy dëppale nit ci dëgg. yal nañu yàlla dëppale ci dëgg ñun ñëpp. aljawaabu huwa bi saraxati inni ka ahadikum. nee na tontu bi ci li leer, ci lu leer, mooy man comme kenn ci yéen laa. comme kenn ci yéen laa. ubaligu ani cheikh tijaaniya radiallahu anhu kama tuballighuuna niyaabatan anhu. nee na damay jottali jëlee ci Cheikh Tidiane radiallahu anhu comme ni ngeen di jottalee uutu Cheikhu Tijaan yi. noonu laa uutoo Cheikhu Tijaan ci jottali. dina la delloo ci hadiis Yonent bi waxoon ballighu anni walaw aaya. Yonent bi yàlla yónni na ko ne ko jottaleel ma lii mbindéef yi, mu jottale ko uutu ci yàlla. Yonent bi tamit ne jottali leen ci man doonte benn aaya la. Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu tamit Yonent bi daf ko jox wérd, daf ko jox tariqa. moom it la daloon Yonent dal ko, muy joxe ay ijaasa pour ñooñu di jottali tariqa bi wuutu ko ci. moo tax mu ne kenn ci yéen laa, maa ngi mel ni kenn ci yéen, damay jottale jëlee Cheikhu Tijaan comme ni ngeen di jottale uutu ko. kon daal ci gàttal ñun ñëpp dañuy jottali uutu Cheikhu Tijaan. sawaan fi zalika alxalifa wal muqaddam. jottali gi nag yemoon na ci koo xam ne xalifa la ak koo xam ne muqaddam la. kon ñu bàyyi xel ñaari baat yi, xalifa ak muqaddam du benn. is huwa imaamu tariqa. Cheikhu Tijaan mooy imaamu tariqa bi, wa imaamul fayda, te mooy imaamu faydi bi. nga bàyyi xel tamit ñaari baat yooyu. tariqa bi mu ngi feeñee ci loxo Seydi Ahmada Tijaani radiyallahu anhu, kon mooy njiitu tariqa bi. fiqu tariqa bi ci moom lañ koy xaar, waaye Cheikhu Tijaan mooy imaamul fayda, mooy imaamu fayda bi. Ibi Juuf waxoon na la tarbiyu lan xam yàlla, ilimaanu faydu bi ñëw na. wa inni iza laqantu aw laqana ahadukum muridan aw arshadahu hatta ila alwusuli wal maarifati fal muridu muridu cheikh Ahmad Tijaani la muridul mulaqin. man Cheikh Ibrahim su fekkee ne sanaa taalibe wala kenn ci yéen sa taalibe wala mu jubal ko teg ko ci yoon ba mu am wusool
teg ko ci yoon ba mu am maarifa am wusul taalibe boobu du sama taalibe du seen taalibe boobu taalibe Cheikh Tidiane wal muridu xurun fi nafsihi an yasxaba al aq al kabir al murshid ka annahu Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu nee na taalibe bi gor la ci boppam bi maanaam moom boppam du dak xam nga dak moom wala jaam moomuñ seen bopp waaye taalibe moom boppam bu ko neexee ànd ak mbokk maanaam mbokk moo xam ne mag la ci tariqa bi mursid la ku mën a kuy jubale la mu ànd ak moom nekk taalibeem nekk saxaabam comme kooku mooy Cheikh Tidiane yi ci moom wa nasri diaaya oote gu tasaaroo bi nag wa bi ibarati uxra ad daawa naka noonu tamit oote yi mamnuun fi tariqatina albatta oote yi dañ koo tere ci suñ tariqa bi tere boo xam ne tere mutlaq la kon nga gis na nga déggee ci ne kon ay oote moo amoon Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bind ci leetar léegi nag su ko defee soo déggee Baay wax ne oote dañ koo tere ci tarixa bi su fekkee ne amoo tawfiiqu am dégg-dégg da ngay jàpp ne oote yëpp lañ tere ci tarixa bi déedéet oote bu du dëgg lañ tere ci tarixa bi te loolu du ci tarixa bi la yem waaye dañ koo tere ci diine ji yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam ishaara na ko ci ay waxam 30 dajaal yi nga xam ne danañ oote ku nekk yenentu te yenentu nee na moom yenentu ci moom la yam nabi yi ci moom la yam kon bi maanaa oote yooyu yëpp bu taxawee seen kanam na ngeen ko weddi parce que du dëgg waaye nag Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu oote na te ooteem dëgg la Mawlana Cheikh Ibrahim tamit oote na ci tariqa bi mu nekk kenn ci tariqa bi comme niñ ko de xamee oote ne mooy saaxibul fayda mooy borom fayda bi te oote bi dëgg la oote ne mooy xalifa yàlla ci kaw suuf te oote bi dëgg la oote ne mooy xalifa Cheikh Tidiane te oote bi dëgg la te oote la boo xam ne ci biir tariqa bi la xew ki ko oote tamit ci biir tariqa bi la ko ootee kon su ko defee yan oote lañ tere ci tariqa bi tere mutlaq su ko defee suñ continuer dinañ ko xam ku ne xam na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom soo delloo ci gannaaw tuuti ci taarix am nañu oote ci dundam am nañu oote ci gannaaw dundam ku ci mel ni Musaylimatul Kazaab oote woon na yonent te bi mu koy oote yonentoo ngi dund al aswadul ansi oote woon na moom it naka noonu ku ñu wax Tulayxatu oote woon na ku ñu wax Sajaaxa oote woon na ku ñu wax Luqayt oote woon na Bun Malik al Azadi te ñii ñëpp dañoo oote woon ak nubuwwat waaye ndax nit ku taxaw fële ne ñii ñëpp oote nañ te li ci ëpp wala ñoom ñëpp ci dañoo uyu si woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam far mujj oote waaw ku ci taxaw nag nekkoon damay weddi oote yëpp ndax yow mi may déglu da nga wax ne kon kooku ci dëgg la ne ndax am nañu oote ci njabootu Yonent bi kon damay weddi oote yi rek weddiwaale Yonent yëpp kon oote yëpp du dëgg yow mi xam da ngay xam ne kon kooku fi mu taxaw wéru oote bu du Yonent oote Yonent bi du dëgg waaye naka noonu boo seetee lettre bi ci logique boobu la ko bàyyi doxalee ndax boo xoolee wa kazalika ru'yatul fadli ala al xayri gis ngëneel ci kaw keneen luñ tere la ci tariqa bi wa Cheikhu Tijaan radiyallahu anhu qaala anna waasitatu wa alxalifatu Seydi Ali Harazim nee na Cheikh Tijaan radiyallahu anhu wax na ne ki nga xam ne mooy waasitam mooy Ali Harazim wa ana lam aqul zalika fi ahadin man nag loolu waxuma ko ci kenn kon fii da nga ci war a taxawaat pour wane ne kon
Cheikh Tiyaan dafa oote woon nit ñu uysi ko mu ne waasitaam mooy Sidi Ali Harazim waaye moom waxul lool ci kenn bi maanaam kon moom it dafa oote kon fii ngay xamee la mu waxoon ci gannaaw ne yemoo ne ci loolu xalifa ak muqaddam fii ngay xamee différence su man comme kenn ci yéen laa waaye nag man xalifa laa waaye yéen ay muqaddam ngeen Cheikhu Tiyaan xalifa la waaye ñoom Ali Harazim ay muqaddamam lañ dégg nga Cheikhu Tiyaan dafa am jot ndigal ci yàlla oote dégg nga waaye ñooñu jotuñ ndigal ci yàlla oote xalifa yàlla ñii bàyyi di waxal ay muqaddam lañ nekk ay xalifaam waaye jotuñ ndigal ci yàlla pour oote xalifa yàlla waaye bàyyi nag radiyallahu anhu moom am na ndigal pour oote xalifa yàlla moo tax mu sañee wax ne waxuma loolu waxuma ko kenn ci yéen kon su ko defee nga gis farq diggante xalifa ak muqaddam maa xusni zanni billah ànd ak rafet gi ma rafet njot ci yàlla wa billadina qaddamtuhum annahum xamalatal asraari fi tariqati tijaaniya fi l asri al xaadir muy beneen wax boo war a bàyyi xel ñi nga xamee ne maa leen def muqaddam ñoom de ñooy yenu mbooti tariqa bi tijaan bi ci jamono jii ñu nekk nii foofin mbokk mi na nga taxawaat nga bàyyi ci xel bu baax ku ne xam na ne Cheikh Ibrahim bi mu ootee fekkoon na fi ay mag ci at ci tariqa bi ñu nekk ci yeneen kër ci tariqa bi yaatu lool ci àddina bi ñoo xam ne gëmuñ ñoo xam ne mën nañu wax ne nit ñi ñoom la ñu xoolee magu tariqa bi bàyyi sañoo wax ne ñi muqaddamal ñooy magu tariqa bi te ñoo yenu mbooti tariqa bi am na feneen fu mu wax ne fu mu leen waxee ne isa lam takunu antum kubaraawu tariqa haadal yawm fa laysa li tariqati kubaraa su fekkee ne tey jii nekku leen magu tariqa bi amul ay mag nga déggee ci ne kon démb amoon na ñeneen ñu nekkoon magi tariqa bi suba it dana am ñeneen ñu nekk magi tariqa waaye tey daal su tariqa bi magi ay magam nekkul yéen tariqa bi amul ay mag dogu boobu bàyyi dogu fu mu tegu mooy tegu ne moom mooy dégg nga xalifa yàlla ci kaw suuf te ku nekk xalifa yàlla ci kaw suuf yaay utu xalifa yàlla yi paas yëpp te Cheikhu Tijaani ci xalifa yàlla yi la te moom mooy borom tariqa bi waaye tamit yéen a yenu mbootu tariqa bi foofu tamit tegal foofu sa baaraam du ñàkk boo demee ci yeneen kilifa yi nekk ci tariqa bi te gëmuñ bàyyi am nañ ay asraar ci asraaru tariqa bi waaye mu ne leen yenu mbootu tariqa bi te boo demee ci ñoom da nga fekk ay sayfi yokk yeneen yoo xam ne kenn man ñeme koo tudd ci dégg nga ci waxtaan yu mel nii mun na leen yéene ko yenu kon bi maanaa yéene ko yenu senadan wa madadan yéene ko yenu ci mëdët yéene ci am ndigal bu baxee ko ci yàlla yéen la ci tamit seen ndigal daggut loolu tamit lu jar a bàyyi xel la beneen bi ci tegu mu ne leen yenu mbooti tariqa bi ci jamono bi pourquoi waxut ci ba dina tukki yéene koy yenu waaye mu ne fil asril xaadiri ci jamono bii ñu nekk loolu tamit dana jar bàyyi xel ci ku bëgg xam-xam ak ki bëgg lu leer booy firi lettre bi nga taxaw ci jamono bii teew nga xam ne daf koo tënk daf koo xaydu moom Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu il faut que ñu taxaw kon xam jamono bi fan lay tàmbalee ak fan lay yem su ko defee ñu mën a dégg li Baay wax mën a xam jamono boobu fan lay tàmbalee ak fan lay yem Seydi Ahmad Tijaani boo demee ca Jawaahirul Maani dañ ko laaj zamaan mu ne wa zamaan huwa lati taxtasu bi zaatu min awali burusiha ila waqti in'idaamiha in kaana maxduma Cheikh Tijaan nee na zamaan jamono mooy liñ jagleel jëmu ji njëlbeenu feeñam jëm ba waxtu wi nga xamee ne ci lay ñàkk bi maanaam nit ki bu juddoo fa la jamonoom tàmbalee bu génnee àddina bu ñàkkee bu feeñee ci kaw suuf génn ci kaw suuf dafay mel ni biddiw bu fenk bu duggaatee ci kaw suuf dafay mel ni biddiw bu suux léegi nag nit ki bu feeñee ci kaw suuf juddoo fa la jamonoom tàmbalee bu génnee àddina fa la jamonoom jeexee Cheikh Ibrahim na leen
jamono bii ñu nekk jamono boobu jamono kan la mooy jamono Cheikh Ibrahim jamono na mu ngi tàmbalee bu nit ki juddoo boobu mu génne àddina jamono boobu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo yenu mbootu tarixa tijaan bi ci jamono boobu nga gis ne kon Seexu Tijaan radiyallaahu anhu bàyyi bu ñu koy tagg wax na la ne la minhu an kaana malikul xalqi turan gaafiran ahla asrihi za namaaw naka noonu yàlla mi nga xam ne moom bindeef yëpp bokk na ci karaame Seexu Tijaan mu jéggal waa jamono Seexu Tijaan jamono Seexu Tijaan tamit waxoon na la jamono mooy bu tàmbalee bi waa ji juddoo ba bi mu génnee àddina Seexu Tijaan ne shafaaniyallaahu ahla asri min wilaadati ilaa yawmi xuluuli ram si yàlla ramu na sama waa jamono wax jàng ca ifaada ma nga déparé ba ma juddoo ba bañ ma rob ci biir bàmmeel wax na tamit boo demee ca am ba wa asruhu sallallaahu alayhi wa sallam min yawmi wilaadati ilaa yawmi mawti jamono yonent bi mooy zamaanu rasulullah xeyru zamaani mooy bés bi mu juddu ba bés bi mu génnaat kon su ko defee moom la Ibou Diouf tamit di woyaat ci bàyyi atam juma biddiw ba ca fekkoon mu ngay daanu London maanaam biddiw bu fenkoon ci atam juma ca yowmul xamis ca tàkkusaan feeñ ci kaw suuf mu ne mu ngay suux daanu bi maanaam mu ngay suuxaat dégg nga mu ngay génne àddina Londres ruuxu ga ak jëmu ga tàqali ko ñu waajal ko mu nëbbuwaat ci biir suuf moo tax mu ne mu ngay daanu Londres fii Angleterre ba gëm nañ Sidi Baraam fàq nab laar sànni biir gànnaar ba ca des ba mu wékku Fuuta miin ka maan mu poosé Soodaan ba léegi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi ci Afrique sowu jant kon su ko defee nga gis ne kon mu ngi junjaat leneen aywa kon su ko defee fil asril xaadir kon zaman Seexu Tijaan moo ko leeral kon nit ku nekk war naa toog xalaat waa zaman bi ñu nekk zamanu kan la ndax nit ki dund zaman bi nekk ci gannaawam nit ki nga xam ne moo dund xalifa yàlla bu génne àddina zamaanam jeex na kon zamaana mu ngi tàmbale bi mu juddoo boobam dee gis nga bàyyi nga radiyallaahu anhu waxat ma fati inda mahdi kooku mooy bidaaya zaman bi bu génnee àddina kooku mooy nihaaya zaman bi su ko defee wa ahlu zaman yi gis nga wa ahlu zaman yi nga xam day précisé wa ahlu zaman yi nga xam ne ñoom ñëpp kenn du yéeg ci yàlla du dul rek yaa ngi koy yéegee ci mëdëdam ndax moom mooy borom waxtu woowu noonu nga gisee ba muy woy Abdoulaye Daaj sulaalatul xutbi dégg nga samsul waxti mooy jantab zaman boobu mooy waxtu wu kañ lay tàmbali bi mu juddoo ba bi mu génnaate zaman nag dafa am ñaari xaaj bi bu juddoo ba ba muy oote kooku la ñuy tuddee misaalu guddi bu ootee ba ba muy génn àddina ci la ñuy tuddee misaalu bëccëg moo tax ñu koy tuddee jant bu fenk léegi nag kon su ko defee moo tax nga déggoon Abdoulaye Wul Daaj di wax ne xale bi li ko teree feeñ mooy sama dund bi moo tax bañ ko tàggee ci yowmul arbia weeru gàmmu leeree baawaan mboolem jinne ak njuuma naan ko neex moo laaw bañ ko tàggee rek la bàyyi taxaw ne maa xalifa Seexu Tijaan ndax Abdoulaye Wul Daaj moo doon xalifa yàlla ci kaw suuf nekkoon xalifa Seexu Tijaan yi te loolu bàyyi yaxal na ko ci jaamia dégg nga man nil mudir la dal xadaraat ay na la naa faydun yaduuru maal kaasaati muxtarifa man lil majaasi baada cheikh in xariqu man lil maarif wal asraar wa asafa dégg nga fal yëpp kii waasila aw musrifu wa fitan qad aqul hujbu aw zul xaali in waqafa aw man yarum liqal mustafa alanan aw barzaqin xaatimin yaa faylaqa salafa jazaahu mawla wa an nafsin lahu anil akwaani wa yuti baxdahu xalafa kooku mooy abdul ilaahi asharifu al qutbu sayiduna sulaalatul xaaji samsil waxti duna xafa kooku moo doon jant waxtu woowu mu génne àddina nag jant ba sona beneen jant fenka kon su ko defee ñaari xutbu danañ dajee waaye kii day nekk ci oote kii toog di ko xaar mu génn àddina mu oote noonu la mbir mi demee fàq na laar sànni biir gànnaar ba ca des mu wekk Fuuta moo tax Cheikh Ibrahim radiyallaahu anhu wax na nen jamono bii teew nii waxuma jamono bi paase waxuma jamono bii di ñëw waaye bii teew alxaadir yenu mbootu tariqa Tijaan kon su ko defee nga gis ne oote du luñ tere waaye oote loo xam ne dégg nga teguwut ci dëgg moo tax il faut que ñu xam jamono oote
bu xalifa yàlla dund ñi ko uyu si exemple ñi uyu si woon yenentu dem ba mu yàgg ñu oote seen oote yu wérul ndax dañoo uyu si ootekat ñii nga xam dañu uyu Seexu Tijaan ñu leen di ooteel suñu ootee seen oote du wér ndax dañoo uyu oote Seexu Tijaan dégg nga dañoo uyu si oote bi naka noonu ñi nga xam ne dañoo ñëw uyu si Baay di dund ñu oote ci kanamam oote boobu du wér ñu uyu ci yenentu bi yenentu dund ñu oote ci kanamam oote boobu du wér yenentu tëñ na nubboo oote nubboo gannaaw yenentu bi du wér ñu uyu Seexu Tijaan dund ñu oote ci kanam luñ mën a oote du wér su Seexu Tijaan génnee àddina te Seexu Tijaan oote woon tarixa ñoom ñëw oote ak tarixa yi du wér su fekkee ci gannaawam la lii nag dañoo oote ci kanam yenentu bi oote bi du wér ñu oote ci gannaaw yenentu te lañ oote tëñ nañ ñu oote ci kanam Seexu Tijaan yi wala ñu leen di oote yi tamit du wér kon su ko defee kon oote daal il faut que ootekat bi dee keneen soog a oote su ko defee bu ootekat bi génnee àddina ka oote gannaam xalifa yàlla loolu dafay wér ndax xalifa yàlla bi bàyyi wax na ci kaasu te addis yontu indi isaa maatal xutbu abdahu laaw bu xalifa yàlla bi dee rek yàlla dafay indi keneen kon su ko defee bàyyi radiyallaahu anhu xalifa yàlla la ci kaw suuf dégg nga Seexu Tijaan xalifa yàlla la yonentu bi alayhi salaatu wa salaam xalifa yàlla la waaye yonentu bi alayhi salaatu wa salaam bi muy dund mu ngi junj koo xam ne mu ngi dund mu Uwaysul Qarni bàyyi mu ngi koy leeral ci tafsir bi inni ajadu nafasa rahmaan min qibalil yaman boo demee ci taf Cheikh Ibrahim mu ne mu ngi doon xeñtu xet ak yàlla ca yaman te mooy xalifatu yàlla bi ca yaman muy Uwaysul Qarni yonentu bi dund Uwaysu ngi dund waaye dégg nga Uwaysu feeñagul yonentu mu ngi toog ca Màkka dégg nga xet ak yàlla di ko xeeñ mooy ki uutu yàlla xalifa yàlla bi ma nga ca yaman bàyyi mu ne boo jamono Omar ibn Khattab xilaafa Omar ak Ali yu ñoom gis nañ Uwaysul Qarni naka noonu kon da ngay gis ne xalifa yàlla yi ñoom ñaar dañuy dund dégg nga kii toog fële gis nga Abdoulaye Wul Daaj ma nga ca gànnaar xet ak xalifa yàlla bi xeeñ ko ca xet ak yàlla xeeñ ko ca Kawlax mu ñëw seet si ko noonu nga gisee dégg nga xalifa yàlla yi di doxalaan kon dañuy bokk di nokk ci kaw suuf waaye kii du oote kii mooy oote bu génnee àddina keneen soo ko oote aywa kon su ko defee nga gis ne kon oote du luñ bañ moo tax jamono ñuy toll daa uteeg jamono yu wees su nit oote an dañ lay laaj luy sa dalil nit ñi duñ xëttalu ci yow pour lor la pour xeex ak yow dañ lay laaj dalil su ko defee moo tax boo demee ci rimaax Cheikh Omar Fouti mu ngi indi wax ji di wane ne sëriñ si ñoo moytuloo nit ñi ñu bàyyi xel ci oote yi pour bañ cee waru maanaam ku weddi woote yëpp da ngaa waru ku dëggal woote yëpp da ngaa waru kon faaw bu oote taxawee dañ koy togg moom mi oote na ko lan mooy sa dalil moo tax mu ne al ixtiraaru aslu kullu xawaaya wal xasaru aslu kullu hidaaya cosaani bépp mbewte mooy waru waaye moytu mooy cosaani bépp njub wal muraadu bil ixtiraar a taslimu li kulli muddain liñ namu ci waru nag mooy képp ku oote nga nangul ko déedéet parce que am na oote yoo xam du nekk ci dëgg moo tax du nekk képp ku oote rek nga nangul képp koo gis mu ne ku oote rek nangul naa la kooku dafa waru wa innamaa yusallamu liman daara alay athaaru xusuusiya laa li kulli muddain kan lañ war a jébbalu ci moom mooy koo xam ne oote na fekk njeexiti jagle feeñ na ci moom maanaam li mu oote lu ko yàlla jox la kon te nekkul képp ku oote rek la nga yàlla jox na la am na ku oote koo xam ne bëgg a feeñ ak bëgg a mbooloo ak bëgg yeneen moo tax mu oote waaye li mu oote day moo tax mu ne bal ajmaaw ala mani daa rutbata min rutabi kulifa bi iqaamati dali ala siq daaw dajee nañ ne képp ku oote daraja ci daraja yi wala nga oote nit daraja ci daraja yi kulifa bi iqaamati dalil dañ lay laaj nga indi dalil kenn du la saaga kenn du la jàkkaale xëy na dañ la war a laaj dalil ala siq daaw pour nga indi dalil pour dëggal sa oote su ko defee nag boo indee dalil ñu teg ko ci balance su sharia al yusdaqu fi ma idaaw wa in sa misaana sharia al yusdaqu fi ma idaaw ñu tegale balance sharia ndax li nga oote dana baskil bi dana ko nangu wala yusallamu lil mudayini islaw surima loomul fasadin min asli ootekat yëpp duñ leen nangul dafa am ñenn ñu ciy nangul walis ñeneen ndax buñ nangulee ñëpp diina ji day yàqu cosaanam ndax dina am ko oote fekk ooteem dëgg la am koo xam ne oote na waaye ooteem du dëgg
moo tax bu séeréer yi daan wax ne wa daawi maalam tuqimu alayha bayinaat abnaauha at'iya maanaam oote su fekkee ne borom andiwul dalil mu ngi mel ne doom joo jël askanal ko keneen ku dul bàyyam rek du wér moo tax su nit ootee dañ lay wax ne fa alayka an tuqiimal xujja war na ci yow nga indi lay ci sa oote bi su ko defee nit bu ootee mahdi yu ci exemple ñu indi mandarga mahdi yu yonentu waxoon day feeñ ci mahdi yu ñu seet ko ci moom wan ñu li yonentu waxoon ne day feeñ ci mahdi yu ci yow su ko defee bu nit ootee saa noonu bu nit ootee noonu waaye tamit ñu xam zamaanu oote bàyyi kañ la oote bu Abdoulaye Wul Daaj dee kon kii oote doonu bàyyi bu bàyyi génne àddina lay oote su ko defee ne ay nit na bu ñu uysee kooku namp ci xam-xam bi mu indi ak mëdët bi ba mu yàgg mu jaay leen ñu oote ñi xam ñoom dañuy xam ne jamono ñoom sa oote wuñ jamono oote kon soo oote du wér moo tax Cheikh Tidiane bi ay nit ootee ci kanamam te mu xam ne oote yu wér wala ay nit ooteel seeni muqaddam ci kanamam daf leen wax ne man yaarifu ni wax li te danañ ci ñëw bàyyi bi ay nit ootee ci kanamam te xam nañ lettre yaa ngi fi mag ñi tamit nettali nañu dégg nga am na ñu oote woon jamono Baay Ñas benn ñaar ba ñett am ndax sax ñu wëy Baay ay nit foog ne dañoo oote te fekk ci làmmiñu Cheikh Ibrahim lañ ko ootee ñoo ñëpp xam nañ ko waaye nag du laaj ñu koy mën a tudd afallaahu amma salaf dégg nga Baay bin waxoon na ci te lettre bi mooy tegte ne waxoon na ci te mu ngi ci waxaat nii kon su ko defee ñu xam ne kon oote du yëpp la ñuy dëggal waaye du yëpp la ñuy wér ci moo tax Baay waxoon na ne wa iyaaka fa iyaaka wal ixraat an kulli suura isaa rumta min siril wujudi li xaaw maa ngi lay moytuloo nga wan gannaaw jëmm yëpp nit ñëpp ootekat yëpp nga wan leen gannaaw su fekkee da ngaa bëgg a dajeeg suura bi yenu siru yonent bi ku ne xam na ne jamono Baay suuraam bi moo yenu siru yonent bi moo tax mu bàkkoom bu réy boobu fa maa xattamu fi sharqi wal garbi fatfadan ila makkata ila li chammi sadaayi walim laa lu tax faaw dalil ñu laaj dalil lu tax waaye ni al yawma aynu Muhammad sara siruhu fi haykali warwaayi kooku nga xam ne siru yonent moo ne ci moom sirul wujud kooku moo sañ a wax wa ahli zamani kul wa ahlu zamani kullum faataraqiyan suwa man xara nax ji kon su ko defee nga gis ne kon jamono Cheikh Ibrahim tamit ku xam Baay rek ngay xam parce que moom mooy xalifa yàlla ci kaw su ñaaree xalifa yàlla duñu ootee ndoor kon keneen ku oote ci kanamam dañ naa la tegal sa oote Cheikhu Tijaan yi ñoo ootoon ci kanamam dañ leen wax ñu teg seen oote léegi nag su ko defee xalifa yàlla yi nag dafa am ay maraat dafa am xalifa yàlla yoo xam ne xalifa yàlla lañ waaye indiwuñ dara bi maanaam danañ tëbbee xam yàlla danañ tëbbee naa nga waaye moomuñ Cheikhu Tijaan xalifa yàlla la bu moom dara Yonentu xalifa yàlla bu indi dara Cheikh Ibrahim xalifa yàlla bu indi dara Cheikhul Xeyri xalifa yàlla bu indi dara ndax mbiri ñeent rek lañ sharia tariqa haqiqa maarif te loolu Baay firi na ko ci kaset olof dégg nga mën nañu déglu kaset bi wax bi ñu xam ne mbiri ñeent la waaye nit ñi tamit ñeenti xaaj lañ ba pare ñi nga xam ne ñoo war a wasaa'il yi diggante jaam yi ñeenti kuréel yi ak yàlla ñeent lañ kon dañuy déglu audio Baay bi radiyallaahu anhu su paree ñu continuer. jaam yi ñeenti xaaj lañ am ñi nga xam ne ñooy ñu sariyaatu ñu nga alxuraan mawee sa kule ci ñoom ak waat la ci ñoom de ak xaas yi nga xam ne ñooy ñu tariqatu ñu nga alxuraan saafara la ci ñoom de ak xaas yi nga xam ne ñooy borom xaqiqatu ñu nga alxuraan njub la ci ñoom de ak xaas yeneen mooy xaaris yi ñooñu ñooy borom maarifatu lépp alquran indi na leen ko de mawesatu mooy sariyaatu sifaaw mooy tariqatu hudan mooy haqiqatu rahmatun moo di maarifatu de kon waxal du fadlillahi ay wa su ko defee gannaaw buñ dégloo waxi cheikhul islam wa barakatil anam duñ def lu dul wax rek as-sam'u wa taa mooy dégg ak topp dégg ak nangu gannaaw bu mu indee ayab alquran
boo xam ne dafa indi ñeent muy maw'iza wa shifaa wa hudan wa rahma muy ñeenti mbir mu ne bii mooy sharia bii mooy tariqa bii mooy xaqiqa bii mooy maarif kon mbir yi ñeent lañ moo indi tamit ne ñeenti jaam ñoo am indi aam yi xaas yi xaasatul xaas xaasatul xaas kon loolu leer na ci làmmiñu Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ma am tuuti lu ma dolli rek balaa ñu continuer yonent bi alayhi salaatu wasalaam boo demee ci tafsir Baay nee na Abubakar li ndotoon ci alam mooy maarif Omar sharia Ousmane tariqa Aliyu xaqiqa kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ngi woon ak ñeenti yëpp mu ngi woon ak sharia mu ngi woon ak tariqa mu ngi woon ak xaqiqa mu ngi woon ak maarif léegi nag kon yonent bi tëbb na sharia tëbbe xaqiqa tëbbe maarifa tëbbe tariqa bàyyi ne ñoom ñëpp ku si nekk géej nga ci ñeent yëpp kon Abubakar ba géej la ci xam yàlla géej la ci sharia géej la ci tariqa géej la ci xaqiqa Omar noonu Ousmane noonu Aliyu noonu ku leen ko tëbb yonent bi aywa kon su ko defee ñoom ñii ñëpp ay aarif lañ yoo xam ne géej lañ ci yëpp waaye yonent bi lan la tëbbee li la am ma tëbb ko am yëpp muy tëbbik illaax mooy shariatu moo tax jullit ñëpp am nañ sharia waaye du jullit ñëpp am tariqa ci yonent bi du jullit ñëpp a jël xaqiqa ci yonent bi jullit ñëpp a jël maarifa ci yonent bi kon dafa am ñum tànn rek ñoo xam ne mosal na leen ci ca des Cheikhu Tijaan bi mu ñëwee tamit pour tënk ko rek am na ay xutbu zaman yu dox ci diggante bi yow ñoom ñëpp yor nañ yi waaye Cheikhu Tijaan bi mu ñëwee pour tënk moom it yii yëpp mu ngi ci moom tariqa xaqiqa ak maarifa ak sharia nag fekk na yonent bi jot ko tëbbe ko kon moom bu ñëwee dafay tëbbu am yëpp tariqa lenn ci xaas yi mu tëbbu leen ci ay xaasam mu tëbbu leen xaqiqa lenn ci ay xaasam mu tëbbu leen maarif moo tax boo demee ci baay bu muy wëy kàngaam yi toppoon Seexu Tijaan lahu saxbun ka aqmaarin zaru fatxin wa asraarin wa tamkiinin wa anwaarin fa kullu aynu axyaani ka xaawi sabqi axraasin ma damraawil xaatim wa najlil musri zalaali mishri zalaalim fala la in wala waani wa mahmud humaamil qarmi wa shinqiit fi halbar ru aw barhamul ashar fa kullun ahlu irfan ñoom ñëpp ay aarifina lañ ñii mun a tuddal kon Cheikhu Tijaan amoon na ay aarif tëbbewoon na ay aarif dégg nga gis nga ñaari si doomi Cheikhu Tijaan yooyu nga xam ne yonent yi moo leen garanti woon maarifatu loolu bàyyi nga koy woy ca ci hamziyam bi kon su ko defee bi bu ñëwee ci Abdoulaye Daaj mi mujj rek bàyyi nga wax ne ci moom la nit ñi doon amee jas ci moom la nit ñi doon amee maarifa asraar rek dégg nga yooyu yëpp ci moom lañ ko doon amee kon mu ngi tëbb yëpp kon Cheikhu Tijaan tëbbee na sharia yeesal sharia bi mu fi fekk tëbbe xaqiqa ak maarifa mais daf ko tënk ñenn rek ñoo ko am ci moom Abdoulaye Daaj tamit noonu boo ñëwee ci bàyyi fekk na fi tariqa kon yeesal na ko fekk na fi sharia buñ tëbb am bi yeesal na ko tëbbe na xaqiqa lenn ci xaasam nga xam ne ku ñëw ci bàyyi rek jël nga tar bi ak nga am nga fatu te fatu mooy nga ubbee ko ci xaqiqa al xaqiqatu xaqiqa arbaa su ko defee loolu mooy fayda bi mu indi nga xam ne Cheikhu Tijaan ko demee laaj nañ ko lan mooy fayda mu ne moom lañ tuddee ci aarif yi fatu waaw da ko defee moo tax boo demee ci borom ifaada mu ne liñ ci namu mooy li bëri ci taalibe bi dañu am fatu kon kasratul fayda égal kasratul fat léegi nag kon su ko defee moom it tëbbee na fatu bi képp ku ñëw ci moom rek am nga fanaaw dégg nga waaye maarifa nag ñenn ci ñi ànd ak moom la koy tëbb ndax yonent bi dafa indi sharia itlaq yeneen yi mu indi ko mu xëyal ko Cheikh Tijaan noonu Cheikh Ibrahim noonu Cheikh Tijaan dafa taqyid tënk dafa indi xaqiqa waaye mu xëyal ko mu nekk mu xëyal ci dégg nga ak li nga xam ne mooy maarifa Cheikh Ibrahim tamit bi mu ñëwee dafa indi xaqiqa tëbb ko dégg nga bu dee maarifa nag dafa am ñenn ñu ngi ko jagleel kii ñëwaat gannaaw Cheikh Ibrahim moom bu ñëwee maarifa lay indi yeesal yi paas yëpp ci nit ñi moo tax boo demee ci nga war a jaayante ak Muhammad Ahmad Ibrahim parce que kii moo indi sharia kii moo indi tariqa kii moo indi maarifa loolu su ko defee moo tax xutbu zaman bu taxaw aarifiine yi nekk sa jamono yow yaa leen tëb moo tax bàyyi ne wa amal xutbaaniya fal aqtaab kasira wal fardu waahid fi kulli zaman
wa minhu istimdaadul aarifina fi zamani fardu jaame jamono bu nekk dana am fardu jaame kooku mooy nekk xutbul aqtaab dégg nga kooku nag ci moom ci jamonoom ci moom la aarif yi di tëbb kon jamono bu nekk ay aarif lañ fi nekk léeg-léeg nga dégg ku ne xutbu zaman bi ku ñëw ci moom doo nekk aarif am ku lay laaj ndax démb wala nga léeg-léeg diw moo doon diw ñu ne la kon da ngaa bëgg wax ne diw dafa mooy joxe maarifa tey nga ne da ngaa bëgg wax ne démb diw joxewutal maarifa fekk waa ji dafa desee comprendre parce que Cheikh Tidiane amoon na ay aarif mooy ñii ma la tuddal ci gannaaw te ñooñu am nañu jàpp si ñoom dégg nga ñooñu am nañu jàpp si ñoom ba ci Baye Maali Tamasin am nañu jàpp si moom te aarif la Mahmoudou Tunis am nañu jàpp ci moom te ay aarif la kon soo ne ku ñëw ci Baye doo xam yàlla kon ndax da ngaa bëgg a wax ne ñi jàpp ci muqaddam yooyu seen silsila yooyu génnee si ñoom ndax da ngaa bëgg a wax ne ñooñu du yaay aarif wala da ngaa bëgg a wax ne ñooñu nga xam ne ñoom ñoo xamee woon yàlla Cheikh Tidiane da ngaa bëgg a wax ne ñooñu du ñu aarif kon logique bi du loolu xalifa yàlla bu taxawee mëdët bi yëpp moo koy téye moo tax Baye di wax ne ku weddi sa caméra si foofu maqtun anillah dañ lay dog ci yàlla waaw kon dog moom égal ku branché woon la ñuy dog loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel moo tax ngay dégg Baye doon wa ahlu zamani kulum faasa raqiyan suwaa man xala nax ji kooku sax danañ ko ñëwal buntu boppam incha allah bu neexee wala kulli alin pour tënk rek Baye ne yéenay yenu mboot tarix Tijaan jamono bii toll wala ilmu indallah te xam-xam ma nga ci yàlla bi maanaam xam-xam bii ma wax ma nga ci yàlla lu yàlla dogalal boppam tracé ko mu nekk xaayida ñu ànd ak xalifa yàlla bi toujours ñooy de enu mbootu yàlla yi sanadan wa madadan wa kullu ma yuaddi ila taqaatui wa tabaaxudi wa tadaaburi mamnuun fi tariqatina wa diinina aslam gis nga de bépp oote buy waral wala lépp luy waral rawatina oote dogoo ñu àndoon tàqalikoo ak bañante ak wanante gannaaw idbaar ñi jaar ne dañ koo tere ci suñ tariqa bi waaye sax gën a la avancé dañ koo tere ci suñ diine gi cosaanam kon waxoon naa ci gannaaw oote lu du dëgg moom dañ koo tere ci diine gi ci loolu cosaanam léegi nag fii mën naa fi taxaw am lu ma leeral ku ne xam na ne Cheikh Tidiane bi mu ootee am na ay jullit yu ko inkaar kon ñooñu tàqalikoo na ak ñoom ñu ko bañ ñu ko wan gannaaw ba tey fi jonn ji ba tey jii ñu wax a yow te ay mbokki jullit tamit waaye dafa oote kon am na oote boo xam ne dafay waral dogante ak bañante ak wanante gannaaw waaye fekk loolu dafay nekk lu dagan lu jaadu boo ñëwee Cheikh Ibrahima radiyallaahu anhu ba mu ootee exemple bu gàtt rek dafa génn lew na la ko génnee lew ne inkaar la kon dog mbokk gu dog am na foofu bañante am na foofu dégg nga wanante gannaaw am na foofu waaye ndax dañ naan oote comme day dog mbokk oote warul déedéet dafa am oote bu warul mooy xalifa yàlla bu ootee ñi ko uysi ñoom seen biir kooku fépp kenn waru faa oote fekk xalifa yàlla baa ngi dund suñu ootee tasaaroo goog di am ci seen biir kooku dañ koo tere dafay dog mbokk boobu ko tere waaye bàyyi bi mu ootee xarit am na ay xarit bàyyi nañ ko doomi bàyyi nañ ko mbokk yi bàyyi nañ ko te loolu moo ko wéyal boppam waaye fekk oote bi moom wér na moo tax ma ngi ko tàmbalee ca laysa lil yawma xalilun xayru ma minka dégg nga laysa lii xayrul muqafa wali za taama janaani dem na ba nga xam ne amatul ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam demee ba nga xam ne mu nga xam ne laa imi yow may yedd farsin dahaali xad dahaani maa dahaani yow may yedd doonul sama aal demee gis nga de kam xalilin xad jafaani li xaraami waramaani ruba sinwin kunta arju wasluhu summa jafaani wa nahaani wa lahaani wa shajaani wa nafaani laysa lil yawma xalilun xayru ma minka ataani xayru hada qad xalaani aaziran li kulla aani masaxu jildi jihaaran axrajuni min makaani duna zanbin xayra anni hubutaha fi jinaani dégg nga wa ara law masaxuni bi mawaadil hunduwaani wa araani la suul fa taiban maral awaani lam yanaalu ma araadu qad mada za wa kafaani alliluni jiirati min zikri man yatlul mathani raddidu li dégg nga zikrahu xiina safaali wa xamaani wa kafaani taa xubban la su adri man ala oote bi lii yëpp am na ci
bàyyi nañ ko xarit yi bàyyi nañ ko dégg nga ngir bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi koy sànni dégg nga dooñu bàyyi boo xam ne yaakaaroon ne mu jokk ko su ma jëfaani mu dagg ko dégg nga ñu koy tere dégg nga di ko jàqloo di ko tiilloo di ko ndokk dégg nga di ko yedd di ko dàq dem na ba nga xam ne amul ku dul benn xarit ku dul yonent bi ak lépp lu bàyyi ko ci yonent bi ñëw ci moom ku dul moom bañ na ko mu ngi koy yedde ci tout le temps fu mu toll ñu ngi koy yedde dégg nga xotti nañ deram jaxaratan génne nañ ko barab bi nga xam ne foofu kër baayam la te fekk deful benn bàkkaar lu dul bëgg taaxa taxawal fii bëgg taaxa mooy maxaba xaqiqiya bi waral nga nekk waaris yonent bi alayhi salaatu wasalaam aywa suñ indi woon jaase yëpp bi mawaadi dégg nga jaase yi nga xam ne waa hindi ñoo ko defal ñu ngi ko askanal hindi nga xam ne ñu mën defar jaase lañ buñ ko indi woon di ma dóori du tax ma génn ci oote bii ma nekk du tax ma bàyyi lii ma oote du tax ma bàyyi lii ma nekk wa araani lastu ulfa taa iban maral awaan du ma mos a tuub mukk parce que oote bi du oote tooñ parce que oote bi dëgg la dégg nga lam yanaalu ma araado duñ am luñ namm duñ ko am mukk mooy bàyyi ak teg lépp ci suuf déedéet xan mada amuñ niñ bëggoon lii yëpp am na fi waaye amuñ niñ bëggoon xan mada za wa kafaani kon nag demeet ba mu jeex moo tax Ibrahima ju di ko wéy julli ko dekk saam gàddaay ga jas bu nay gaay looloo ko tax a gàddaay dégg nga la woon démb woy na gëm leen Seydi Barham kon oote bi parce que oote bi dëgg la oote la boo xam daa niroog oote yonent bi alayhi salaatu wasalaam bul fàtte Waraqatu ibn Nawfal waxoon na yonent bi ne ko lam yaati ahad bi misli ma ji'ti bi ila uziya li nga indi kenn du indi lu mel ni moom du dul ay lor nañ ko ba mu génn dégg nga kon layti nii kuntaayen isori jo ko xaw mag xelente woon na ma dund ba fekkee bañ lay génnee pour ma dimbale la yonent bi ne ko amaxari ji moom ndax dañ ma génne mu ne ko li nga indi kenn du indi lu mel ni moom te génne wuñ la kon bàyyi lu mel ni yonent bi la indi kon nag ku oote lu mel ni la mu seene ma oote woon ci kanam yonent bi bàyyi na la sa oote dëgg Cheikhu Tijaan na la sa oote dëgg Cheikh tamit gis nga dégg nga oote yi amoon ci këram am ci kanam wax na ci 2011 discours bu ñëpp dégg fa lay waxee laa na doo ila cheikh wala na doo ila saxsin na doo ila ilayhi tabaraka wa taala loolu ñëpp dégg na ko kon tamit parce que oote yi ci këram la nekk kon nag bul inkaar rek ne oote yi ci cheikh la ne ak waa këram fekk tamit am na ku taxawoon ci tarixa bi ne oote yi ci bàyyi la nekk ci tarixa bi ak waa këram loolu yëpp dafay am ci zaman bu nekk ñu bàyyi ko xel kon su ko defee waaye bu ci nekk rek borom kër gi moom dana ci taxaw wane ne lii du dëgg du yoon nañ ko bàyyi suuf nañ ko teg suuf parce que dafay indi dog mbokk dafay indi bañante dafay indi dégg nga wanante gannaaw te loolu luñ tere la ci diine ji tere ko ci tariqa bi lii am na ci jamono Cheikh Tijaan radiyallahu anhu wa hada wa qad waqa fi hayat Cheikh radiyallahu anhu أن الذين أخذوا عن سيد علي الرازي والذين أخذوا عن سيد محمد المصري وقع بينهم شبه ما ذكر حتى ارتفع الأمر والشكوى إلى الشيخ تيجاني رضي الله عنه فقال قولته المشهورة من يعرفني يعرفني وحدي لي أمون جمون الشيخ تيجاني lu niroog lii mooy oote yi wala ñu ñuy ooteel nii amoon jamono Cheikh Tijaan ci ñi jàppoon ci Aliou Harazim ak ñi jàppoon ci Mahamadul Misri demoon nañ ku ci ne di ñii di oote Aliou Harazim ñii di oote Mahamadul Misri dégg nga loolu amoon na ba affaire bi siiw ba egg Cheikh Tijaan radiyallahu anhu wala ñu boole indi ko Cheikh Tijaan xibaar bi ca la waxee waxam ci Cheikh jooju ku ma xam man kese ma ngay xam lu tax wax ku ma xam man kese ngay xam bi maanaam man maay xalifa yàlla bi kenn mënu fee oote dara ci sama ron parce que maa ngi dund kon lim ci nam kon loolu la Cheikh Tijaan di wax waaye nag xalifa yàlla bu génnee àddina dégg nga dañ koy doon keneen moo koy doon moo tax Cheikh Tijaan wala saala ne wujud tarfataynin waahida la saala wujudu kullu adam fi asad min tarfatayni wal maabar anu bi lisaanil amr bi xutbil axta wala xawsul jaami wan Cheikh Tijaan moo doon xutbu axta moo doon xawsul jaami bu génnee àddina keneen da koy ne waaye comme mu ngi dund di nokki nag mënta ne keneen ku ko oote du nekk dëgg kon su ko defee bi ñëwee Cheikh Tijaan ku ma xam man kese ngay xam dégg naa benn waaye buy inkaar baay mu ne Cheikh Tijaan nee na ko xam moom kese ngay xam kon oote Cheikh Tijaan la war a am fekk déggul wax bi xamul sabab bi taxoon Cheikh Tijaan wax ko ak ñen ñoo taxoon mu wax ko kon oote yi amoon ci jamonoom loolu moo indi wàññi loolu dafay daan waat ci kanam baay ku xam baay moom kese ngay xam kon fekk mu ngi dund waruñoo xam keneen loolu dafay daan ci kanam Cheikh ku ko xam moom kese ngay xam fekk mu ngi dund oote keneen warta du oote mu wér maali walil waaris nag maali warus daloon na yéen dal na Cheikh Tijaan daloon na Baye daloon na Cheikh kon su ko defee nii la mbir mi demee ñoom ñëpp seeni taalibe dégg nga taalibe Cheikh Tijaan lañ
أن تلاميذة الخليفة علي الرازم وتلاميذ سيدي محمد المصري وتلاميذ غيرهما تلاميذته هو ولا فرق والمقصود إرشاد الأتباع ولي soxla mooy jubale ñi leen topp ngeen teg leen ci yoon wa nusulahum te ngeen laay bi leen wala taqaatoon wala tadaaburun wala tanafusun dogante bu mu am wanante gannaaw bu mu am xëccoo bu mu am su bay na naa suñu diggante way jibu war na rafoon himma an zalika yëkkati itte oote yi ak bëgg mbooloog yooyu dégg nga te oote bi dëgg nañ ci yëkkati itte waqad kuntu katabtu jawaaban fi hada fi zamani saabiq lii bindoon naa ci benn tontu ci jamono bu jiitu fal yu raaja na ca ku ca bëgg a dellu na dellu ci lettre boobu wallaahu yuwaffiquna jamian amin yaa nuñu yàlla dëppale ñu ñëpp amin kon su ko defee pour tënk jamono yonent amoon na jamono Cheikh Tidiane amoon na jamono Baye am na jamono Cheikh loolu nag laa xarwa dégg nga lu yàlla may yonent mën na koo bañ a may Cheikh Tidiane mën na koo bañ a may Cheikh Ibrahima mën na ko bañ a may Cheikh kon oote yi jamono bu nekk day am kon ci tënk daal ku weddi oote yëpp waru nga ku dëggal oote yëpp waru nga kon tamit faaw jamono bu nekk am oote boo xam ne mooy nekk dëgg ndax may ci yàlla lay béye ko jëm si jaami te faaw am ku ko séddale te ku ko séddale day oote te oote mooy nekk dëgg xaqiqa muhammadiya la xalifatan fil wujudi fi kulli asrin wala yaji fil wujudi shay'un illa bi wasita zalika xalifa kon nag nit ñi suñ leen firilee lan mooy asru rek ñu leen ko firile waxuma nag ñu ñàkk leen ko firil ba duñ xam luy asru moo tax jamono ji il faut que nit ñi xam luy asru xam ne asru mooy bi xalifa yàlla bi juddoo ba bi mu génnee àddina léegi nag soo bu juddoo ba ooteegul asru keneen lay ne moom mu nekk ci guddeem keneen nekk ci bëccëgam bu ootee nag moom mu nekk ci bëccëg kii ko war a uti nekk ci guddeem bu génnee àddina kooku tamit bëccëgam feeñ noonu la affaire yi di dugalante kon ñu ngi ndokkeel jaamu yàlla yëpp di ñaan yàlla yal na yàlla defal tawfiq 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 bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam la ilaha illallah